Bismillah, wallahi.
nga ñak xaliss a la mbudi donal citoyen rek ang kay wontu mbi dole mais nak borom keur gi de moy borom keur gi kono non ko jongalew woni jongalew de mo tak soxna yi andi len ci keur gi on resi rew be ben adika galle moy kilifa xale yi on woni mawdo be ngur ne fo sen wergu yaram be ngur ne ci la sen dund jamabe ndam mabbe ni di mabbe mom la defal fof ko ka jongalew dafa am nak lu mag duñu teureul no wodi hunde mawnde gouvernement senegal moni gouvernement senegal wi senegalais yep yem kala senegalais foddo doyna fota yi feber dañ la wara fajj nawnu do fo na foti ñawnde de waye nak kono no amna fuñu wara mëna jaar no wodi ka rewete wa nit ki deggu liñu wax ci jigenu wërul bi so naari do sem fami ko wallahi debbo sowi donko legi bi may ñew ni ko arata joni dama bayyi fukki sage femme ak ñaar o acci sa sombe sa point dido ci sal kelefa ka sal kelefa ñi ngi jang li xew ci tamba ren ibe janga ko hewi e tamba amna téméri xalé wodi ciukaloy téméri ak juroom ben fuk e ciapande jeen ak juroom ñent yu gañu biñi judd e jeenay mayu be wattu be beenet janvier ak tay janvier ndu yawtunde e hik amna juroom ñett fukki jigen woni bu lu ñi jetato rewbe ak ñaar edido ciapande jetato rewbe yu am dom edido si be beena lu gañu be maye rom janvier ak octobre ah ka jodi den do han ñun nak ñi ngi ci salle bi fofu nenen no hibe on salle hibe ma ñi ngi ci salle bi fofu hibe on salle di wax lan motax li am hibe hala ko honnu wadi unno ara ndekete mbir mi jaka ah ah ci keur yi la de kaka galle est ce que degen wax bi est ce que don nande ko be woni hal de mbir mi ci keur yi la tade le de kaka galle ji woni yiwde jigen yi rew bebe be yi eum be sooto wara def ñent visite be fota wadde visite di nay mais gis ngeen legui kono yi joni jeukeram dafa bañ gor ko mi kañu ko ala ko jëm ko xaliss wala xaliss kono non ko yete so jigen da kay kan ko jey jigen ciow do ah so da fay def ñent visite wala visite di nay mais tamba jigen mi ñaari visite lay def mbañu tamba ko heewi kon ko visite di didi be wat mba sax yene say du dem wa ko godundu saundi ga ya mba yene say sa mo am dom ci keur gi godundu saundi di heba bi don ka dal ay naw ya ta gouvernement senegal president macky sall gouvernement senegal president macky sall eh wala bari wala la grand patron patron non patron bi bind tour yi mom mo ngay c'est lui qui pertine ousmane da taxaw tout ousmane tu arrête on est ça après tu vas continuer taxaw taxaw ni sûr da fa am côté bu am solo bu wala wala Ah ah hédé sé da hédé Mali parce que dañuy jox cadeau gi légui da jonne ko bombo joni ci de gayni kanouté monsieur kanouté be do dafa am lu mu dund mom no wodi kambe ko be wuri en du mourad ni ñi wax ni diko théâtre en en halay do théâtre dund na ko ba pare ko kaka wonki makko woni ko golle makko fatali rek li xew kono heydin tina tun ko fan gis ngeen couverture maladie universelle des soudare fannu cella leydi ndi fo dafa am ñu ko jaglél no wodi tindi be dum jigen buy def li nga xam ni moy visite dembo wadowo visite jarale ko ci yoon rewi ni dum lawol so amé dom so hebi biddo yor ay keuyit o jogi ke kayti xalé bi bu juddo ba am juromi at su kay ngel bi la ñande juddo su demé keur docteur du fay deureum so yay hôpital o yoba tam su febaré da fay am garab bu fa amé so naw ni ko kété do lek mais bu amul keuyit kono so ala non ka jibi na dowul keur docteur o jibna ka ka hôpital du fa am dara ay fu so ay bat kokou moy couverture maladie universelle pour xalé couverture maladie universelle pour pay koy kon dengen benen bi ñu wujé wax légui on nani mo sakital de plan sésame koy neté plan sésame bo amé juroom ben fukki at kala mawdo lady bi to lady jogi do nga liggéey ba dem retraite li goda wada retraite liggéey ba dem retraite moy lan kon non ni doga wana retraite nga bay ci tol yi ba sa dom yi aw la are may no gessé ha lolu retraite dem de wourna ya tangé na wadi retraite nga nek ci mbar mi doon teug da do nun tax ba say doom mag ni la togal ci keur gi ñun ñuy dawuy dépenses am a woni lolu retraite la wa do retraite so amé 60 ans sa bi dum chapan so démé keur docteur da yay hôpital di faju ji da ñaawndo ah deug deug carte d'identité bi rek ngay andi gonga gonga carte d'identité on tanaba nga dugg plan sésame nata ko yété plan sésame ki dess dañ koy ligënti way di kombe top lolu nak yému ñu fofu sun kadi bi ha da ndom ñu ni pour gumbé population yi pour dow tudé ene dañuy def mutuel wa den koy neté rendo fi ciella mutuel pour la rek dañu xoom fédé mu gomu wobbe wiya gomu ni ku bëgg bok ci dala fa la do hen tawede nanga jënd carte 1000 francs so day cartal témet didi moy adéré ko du woni mi ni am nañ mutuel ci suñu kox mané jogi mutuel ka tundu amé ah man de bundi la bindu la ci akam ko dew windi so bido sa windi yow yay borom kër gi wanje be ngour ah nga duggal nak sa wa kër natina non be ngour ni di len natal ala ada wada na be hen photo ji mabbe da fewna
7000 francs la nit ku ci nek 7000 francs netto ben netto ko wulure temen nay way yow kono an gouvernement bi neena nga joxe 3500 gouvernement senegal wi wada temen de jeedi sa yo defé ci nit ki 3500 lande wada netto temen de jeedi gouvernement bi dolli la 3500 lande wada na ma daya temen de jeedi wana wulure temen nay mi ngi melni man mi di wax ak yeen way ni jo kan ko halo wo bu fekkon tay dama ci beug dugg so fala no nat de hande donuma fonctionnaire bokku ci dekk bi o wana fonctionnaire tawa do kono mo tawa damay jënd sama adhéré carte o so day carte al mako rek dal di cotiser man o cotiser na hore 3500 temet de jeedi ni sama jabar cotiser 3500 dem ko mako cotiser temet de jeedi buma am ma cotiser ko 3500 mo jogi fo cotiser na fuma tek 3500 rek so tawi natti ni tan temet de jeedi gouvernement bi tek fa 3500 gouvernement temet de mu jeed na wali faduma muy 7000 oni wulure temen kon nit ko jeer rek neddo kala mu jeetu da 7000 francs lay lay cotiser mais 3500 bi dal lay borom keur gi di jox kon fa man ko temet de jeedi wadata temet de jeedi yalla mu ngul na wali na ma di wali faduma der da fa don tuntimi legui nak ender hitan ñu daldi pour atmi ender hitande ñu avancer e den yaha sede bo amé ko febar si woni wodi nawnu do bo amé ko febar a jogi ke nawnu do mais ñu bind ordonnance windante ordonnance suñu bindé ordonnance nak ordonnance winda su jar téméri dërëm si jaray témédéré defna babok si jar ñaar témér su jaray témér didi ñen fukk lay fay an onko ci chapan na yobata gouvernement bi moy fay 800 gouvernement yoba wuluré ci